أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى كل من والاه bokk ñi leen di nuyu nuyoo bislaam leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fas yéene ñëw ak yéen ni ñu ko baaxoo bis mu ne ci ndénkaane borom Tuubaa yi di ko jële ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim bi mu tudd Garabu Tuubaa. ñu ko ñaanal fan wu gudd ak wér ak mucc ba yéeneem ci liggéey borom Tuubaa bi àgg fu kawe njort ci darajay mbootum xasida yi. kon ñu ngi ci Garabu Tuubaa xaajub juróom-ñaareel ba tey nekk ak yéen ci waxtaaneelu wala war a ñëw ak yéen ci waxtaaneelu juróom-ñeent fukk. sëriñ bi xaadalahu llaahu masallahu gannaaw bu mu jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wax na ne lii muy bëgg a def te mooy am dénkaan mi ngi ko tudde tajribun wa taqrib ilal mujibil qarib. loolu muy fir mooy ak nattu akub jegeel yàlla mu tedd mi nga xam ne mooy wuyu ku ko woo te jege lool. wallahu alam. fii la ndénkaan li tàmbale jublul àjjana yàlla subhanahu wa taala mu tedd mi te tabe lool te mën a teral mën a terale mën a ganale ñi topp ay ndigalam tey teet ay tereem. loolu day boo ko defee danga am ak dëgëralam moom sunu borom dana la dëgëral del tuub bàkkaar yi te lépp lu lay jëmale ci ak mooy wala kuy mooy loolu bu ko bëgg mukk. barab yi tuub mooy xol ak làmmiñ aku yaram boo leen setalee danga ami may yu rafet. dangay réccu ci sa xol tey jublu yàlla tey baril astaghfirullah alazim tey bàyyi ci saw yaram lépp loo xam ne ak mooy la. tuub gu mel nii day far bàkkaar yëpp su ko defee nga daal di dëkkal nag mboolem cër yooyu ku ci nekk fa mu war a dëkk te di ko jox la mu war a dunde. wéetal yàlla subhanahu wa taala mooy dëkkuwaayub xol ab dundam moom xol mooy yéene aw yiw. dëkkuwaayub làmmiñ mooy tudd yàlla subhanahu wa taala ab dundam mooy wax aw yiw. dëkkuwaayub yaram mooy def lu war ak lu ñu sopp ab dundam mooy lu dagan. laa biire gi nag sunu borom moo ma ko xamal moom mi nga xam ne moo ma jox alxuraan. kon del jublu àjjana ci yii ma wax kon danga kawe fa yàlla subhanahu wa taala. xikmatu nag te mooy waxam ji rek xikmatu nag du tàbbi ci xolub kuy bokkaale yàlla subhanahu wa taala wala muy yéene lu bon. xikmatu du tàbbi ci xolam mukk. làmmiñ dara mënu ko yéwénal lu zikkar tudd yàlla ak wax aw yiw. aw yaram itam jëfe ndigali yàlla yi rek moo ko yéwénal. kon tudd naa lépp dee ko jëfe. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. yàlla na yàlla fayal seen gënjël ma sa fay ku ñu liggéeyloo te defal nu ak dégg ak topp akul jël ba tey ñu ñaan sunu borom mi am xam sañ man te kattan mi du lu yemul fenn mu bàyyi na fi Seex Muhammadul Muntaqa ba ak dundam doon kiimaan ci ñëpp te yokk ak wéram yokk kattanam yokk ak manam banaa li mu naa la borom Tuubaa yëpp kawe àgg fu kawe njort te nu ànd ko moom ci daraja mbootum xasida yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.